aywa ba tey ci xadis Abdullahi ibnu Abbas ci jàngale rek jullit bi nan la war a comporté woo ak jullitam ñu tënk taali dafa am benn xadis boo xamante ni Buxaari moo ko solo Abdullahi ibnu Abbas moo ko jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy xadis bi nga xam ne day wax ci Mi'daad ibnu al-Aswad Mi'daad benn saxaabi yu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen a yónni woon ñu nekk groupe bañ demee ñu taseeg yenn ci seeni noonu yéeféer ñu songu leen di xeex ak ñoom ci biir am kenn ci ñoom koo xam ne ba mu gisee Miqdaad dafa ne laa ilaha illa allah Miqdaad jàpp ne kii dafa ragal rek moo tax mu wax ko mu rey ba mbir mi eggee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ko jëkk a wax moom Yonent bi mooy kayfa laka bi laa ilaha illa allah yow Miqdaad nan ngay def ak laa ilaha illa allah suba yow laa ilaha illallah yàlla wàccee aaya alquran ci masala boobu noonu mu ne yaa ayyuha alladina amanu ida darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mumina mu ne yéen jullit ñi ñëpp on est concerné yéen jullit ñi mu ne bu ngeen di dem ci yoonab yàlla xale la doon wax waaye ba tey nañ jàpp ne ñu lay wax bu ngeen di yëngatu ci yoonab yàlla mu ne na ngeen teey fatabayyanu fi mën nga ko firi na ngeen teey te wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mumina mu ne bu leen wax ku leen di wax assalaamu aleykum maanaam jullit boo xam ne mu ngi wax ashhadu an laa ilaha illa allah yàlla ne bu leen ko wax mukk doo jullit wala gëmoo yàlla parce que saa yoo ko waxee am na ay melo yoo xam ne soo ko melalee rek mooy nee nga ko du jullit parce que ñaari mbir yooyu du ñu daje ci xolu doomu aadama moo tax boroom xam-xam yi ñoom ñëpp xadis bi muttafaqun alayhi la xadis bi nga xamante ni Usaama ibnu Zayd moo ko solo radiyallahu anhu mu ne dafa nekkoon di xeex ak benn doomu aadama te pare ak bii mu ne ba mu notee kooku ba yëg ci kawam rek kooku ne laa ilaha illa allah Usaama rey ba ñëwee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Usaama aqataltahu ba'da ma qaala laa ilaha illa allah danga kaa rey ginnaaw ba mu ne laa ilaha illa allah Usaama ne ko daf kaa wax ngir ragal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko hal laa shaqaqta qalba dangaa ubbi xol bi ba mu wóor la ne kii li mu wax du dëgg Usaama mooy nettali mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu di ma wax aqataltahu ba'da ma qaala laa ilaha illa allah hatta aradtu an lam akun musliman qabla hada al yawm mu ne Yonent bi di ko répété ba mujj sax man ma rëccu la fekk ma nekk jullit maanaam ak a neexoon ba may rey waa ji fekk nekk bu ma jullit ndax baatu laa ilaha illa allah bi mu wax ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko yeddee loolu noonu ba tey même xadis wala même sujet bu mel noonu ñëwaat na ci xadisul Buxaari Umar ibn Xattaab ci boppam nettali ñu ne dafa am benn waaye bu tudd Abdullahi ñu ngi ko doon dàkkantelee Ximaar mu ne dafa nekkoon koo xam ne dafa bëri woon lu muy naan sàngara mu ne indi nañ ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay yoon di ko dóor ndax sàngara bi muy naan mu ne ba am benn bés nag bañ ko indee ba dóor ko am kenn ci mbooloo bi ci saxaaba yi ne allahumma al'anhu ki yàlla ko yàlla rëbb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa tal'anuhu fa wallahi ma alimtu annahu yuhibbu allaha wa rasulahu mu ne bu leen ko xas bu leen ko yedd mu ne xaw ma ci moom lu tudde ku bëgg yàlla la ak Yonent bi te kii ni naan katu sàngara la bañ koy dóor ay yoon te sàngara nekk ummul xabaa'is bokk na ci kabaa'ir yi bàkkaat yi gën a rëy waaye Yonent bi seedeel na kuy naan sàngara bay màndi bañ koy dóor Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seede na ku bëgg yàlla la ak Yonent bi kan ci ñun moo am yàlla seedeel ko ne li muy woote ci moom dëgg la kan ci ñun moo am ne gëm na ne yàlla nangul na ko ne ku gëm yàlla la gëm Yonent bi kon alquran mu ngi wax naan falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa bu kenn ci yéen di setal boppam parce que yàlla moom moo xam ki gën a ragal yàlla